asalaamaaleykum wa rahmatulah professeur ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay sëñ Pape. di la ziar di nuyu ñi ñuy suivre ñëpp ci chaîne bi Sama Xalaat TV. ñu leen di fàttali numéro bi ñuy joxe pour professeur ku ko soxla nga bàyyil ko audio whatsapp. waaw bañ koo def appel direct loolu tam ñu koy fàttali ñi nga xam ñu ngi ñuy suivre voilà. professeur tey dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy rubrique sexualité comme ni ñu koy defee chaque semaine. ñu ñëw ci li nga xam ne mooy rêve érotique. rêve érotique lañ bëgg a xam exactement mooy lan. ak yan recommandation nga ci bëgg a maanaam baaxee ñi nga xam daf leen di dal. pour au moins seen xel mën a dal ci loolu parce que am na ñoo xam des fois mën na leen stressé ba jural leen ay problème. waaw liñ mën a wax ci rêve érotique Pape dina xaw a compliqué tuuti. parce que damay faral di wax ni Sénégal réew la moo xam ne dafa xaw a naqaree waxee. mais du tey nit ki moom booy wax rek waxal sa aqulaay taala. waxal tamit ñi nga xamante ni comprendre ñu. au moins suñ seetaanee vidéo ba pare dinañ am benn niveau bi. donc moo tax muy xaw a naqaree waxee mais liñ ci mën a leeral rek dañ ko leeral. rêve érotique boo ko déggee en général mooy gént di sëy en général. am na ñoo xam dañuy gént buñ tëddee yeewu ji seen kii tooy. seen kii nu mu tuddati seen tubéy ju tooy. maanaam mani yu génn wala sperme. loolu dafa bari. mais ñun ci sunu culture. 90% bu ko nit ki defee. dañ naan la dafa am faru rab. jabar rab dafa am jabaru rab waaw. léegi rab boobu moom lay gént di sëy rek loolu or que loolu nekkul lu fondé c'est faux maanaam en général. lu ci bari boobu. nekkul. mën naa bañ a nekk loolu donc. mën naa bañ a nekk loolu benn parenthèse ñi gëm loolu. waaw ñu continuer gëm ko. waaw kay mais du ku gént sëy rek. da ngaa am rab la cooru rab waaw. non du loolu. boo demee nag ñun sunu genre yi nga xam ne dañuy yëngu ci ñaan ak yooyu sunu sëriñ si ñu bëri loolu lañ lay gëmloo. boobu maanaam bu fekkee da nga ko def rek ñu da ngaa am cooru rab wala nangam. or que en médecine loolu dafa am. tey boo demee ci tubaab yeeg yooyu yëpp ñoom da leen di dal. lu naturel la lu naturel la. kon da ngay gis ni. nekkul loo xamante ni feebaru rab la wala nangam ak nangam il faut mu leer ci bopp doomu aadama nit ñi xam. comprendre boo demee nag sa sëriñ si ñoom mën nañoo lekk sa xaalis naan la affaire rab la ak nangam. nit ki ñëw ni damay gént di seet nga ne ko da nga am jabaru rab. déjà rek yow indi nga ko ci dundam gan la problème. donc loolu aussi. day amaat beneen problème moo tax man la sunu société dafa naqaree waxee. fi mu doog koy waxee nii da ngay gis koo xam ne ma ngi ci commentaire yi ngi naan day fen nang loolu rab moo koy def nangam fekk ñun nit ñi xam nañ ko. bu dee ci wàllu ñaan ñun kenn gënuñu maîtriser ñaan xam nañ li ñuy wax bu baax. du rab dong moo koy def comprendre yenn saa da nga wax ko nit ki moom du comprendre mais am na ñoo xam dinañ comprendre parce que bu doon rab dama naan la du dal tubaab yeeg yooyu te tubaab yi ñu la ëpp lu muy daal lu demee noonu. donc bu ko defee nag problème boobu lay nekk. maa ngi rappelé wu. bi ñuy def quatrième amoon nañ benn professeur bi ñu doon jàngal science naturelle. moom la ñuy wax léegi SVT. mais quatrième programme boobu lañ lay jàngal. comprendre nga. waaw mais moom it professeur boobu gaañu na yàlla na ko yàlla yërëm. ku neexoon la. monsieur Coulibaly. bi mu ñëwee cours bi ñu koy def je me rappelle la ni ku nekk na raconté premier jour bi mu géntee. gis maanaam gént sëy daal. waaw nooy def. xam nga élèves yi rek quatrième ñëpp ni tekk. mu jéeg ba caag moom professeur bi mu ni je me rappelle mon cas. daal di wax kaaw boppam. may gars yi fi ñu commencé wax. na waa ji neex la woon. ndeysaan. waaw loolu dañ ko def sujet tabou. te pour kenn ku ne am nga première fois. parce que loolu sax mooy lay wan ni egg nga ci âge boo xam ne léegi maanaam kii nga. ok mu kàllaf nga léegi. léegi waaw mu raconté commencé raconté bosam classe bi di ree bu demee qu'est-ce que vous riez. parce que bu neex la woon yàlla ko yàlla xare àjjana. yàlla ko yàlla xare àjjana. mais pour waaw mais pour wan la ni. loolu lu naturel la. donc à l'âge de 14 ans si en général 12 ans jëm 14 ans 15 ans. nga gis ni nit ki bu dee góor day commencé foofu di yëg boppam ci loolu. ci âge yooyu lay commencé génne. foofu parfois da ngay gis ni les testicules mooy waaye ngóore yi ñaari waaye yàlla yi dañ ko waxee testicules yi. foofu dañuy commencé ñoom di defar seen spermatozoïde ñoom ñooy fabriquer spermatozoïde yi. donc ñoom bu ñuy fabriquer spermatozoïde yi am na foo xamante ne dafay toll nag spermatozoïde yooyu dafa war a génne li ñu doon fabriquer noonu. parfois mooy indil lay rêve nocturne yooyu ñuy wax. nga xamante ni nit ki day tëdd di sëy wala yu demee noonu. fekk spermatozoïde boobu mu defoon quantité boobu mu defoon noonu. dafa war a génn yu demee noonu. moo tax nit ki di gént di sëy yu demee noonu loolu bu ko defee nag du problème mu rab du dara c'est naturel.
loolu ñi am 14 ans 15 ans 16 ans ñëpp jaar nañ ci parfois boo demee ci science boobu au moins dala koy développer kon du naturel la du problème ay rab ak ay yu kenn xamul yooyu donc bu ko defee nag xale bi bu tolloo ci à l'âge d'adolescence boobu day commencer di gis lu mel noonu léegi nag yooyu boo ko gisee nag sa première fois sa deuxième fois yooyu da lay indil comme que xamoo ko moo ko jigéen kii doo ko gis règle ñoo yem da lay indil yeneen problème am na ñoo xam ne seen première fois comme ni ko suñu professeur bi waxee ku nekk bi mu la dalee sa première fois am na ñoo xam ne bu leen dalee seen première fois suñu yeewoo mbàjj maag yooyu la ñuy njëkk a jël làq nëbb comme rab duñ comprendre duñ bëgg kenn ko gis waaw te doo bëgg ko weer aussi nit ñi di ko gis wala bëgg ko fóot nit ñi di xam donc am na xam dañuy dem làq ko feneen denc ko feneen ba mu wow ñu doog a ñëw chaque 2 minutes na nga ñëw xool ba xam wow na wala wow wala kenn dugg na ci néeg wala xam parce que c'est naturel donc loolu la ñuy wax les rêves érotiques loolu nag c'est naturel avec doomu aadama bi donc bu fekkente ni nit ki góor la dëgg loolu da koy am donc loolu la ñuy wax les éjaculations nocturnes donc lu naturel la donc testicules yi ñooy commencé nag di defar ay spermatozoïdes donc spermatozoïdes yooyu ñuy defar nag à un certain donné nag am na foo xam ne day génn loolu moo tax mu tuddee ko ni yaa ngi gént di sëy wala yu demee noonu waaw noonu la demee rek mais nekkul leneen loo xamante ni lu garaaw la donc noonu lay demee waaw parce que lu ma si mën a dolli si li nga xam ni mooy comme spermatozoïdes yi ak man bi mi ngi defaru benn instant nit ki xam nga comme am na fu mu egg mën na di xalaat xelam di dem ci jigéen ak yu demee noonu léegi bu ko defee loolu di defaru ak xalaat bi muy xalaat jigéen maanaam ingrédients yi dafa daje pour maanaam nit ki dem jublu ci wàllum sëy te waru koo def parce que célibataire la jeune la comprendre nga li cëpp loolu nag maanaam conscience am mën na buy nelaw mu def mu indil ko imaginaire teg ko ci même situation comme bu defoon bu nemoon day sëy pour loolu mën a génn pour bañ faa nekk di ko indil ay gàllankoor comprendre nga am na gu ma mës a dégg am mbër la sax am na coow luñ ko fa doon waxal ay jamono xaw ma nag dëgg loolu dëgg mais ci lu mel nii la woon ñu ne dafa tolloon foo xam ne dafa demoon dafa feebar après ñu médecin am conseil woon ko ne ko il faut nga sëy pour nga wér parce que da ngaa toog lu yàgg peut-être passé ngaa takk jabar bu yàgg takkoo jabar nga war a sëy bu yàgg téye sa bopp sëyoo loolu moo la am problème boobu la indil il faut nga sëy loolu xam nga kon il faut mu takki jabar te comme jullit la doo mun dama jaawla ji faut que takk jabar léegi nag ñu jàpp ne léegi yaram bi pour défendre boppam mën na créer situation bu tax nit ki gént pour loolu génn te sans nit ki dem jaamu xam nga loolu automatiquement la yaram bi régler problème waaw léegi nag bu fekkoon ni rab la comme ni nga wax ni kenn ku ne bi ngay jógee ci xale dem ci waxambaane li sab di nga gént pour marquer rupture bi kon léegi rab yi ñoo géntuloo ñëpp xam nga problème léegi nag xëy na ki nga xam da cay dëkk bis bu nekk bu nelawee day gént sëy bis bu nekk bu nelawee kooku peut-être mun nga ni rab la wala dara waaw mais ki nga xam temps en temps la koy def ba pare wala boog ki nga xam ne yor na soxna di sëy ak soxnaam régulièrement ba pare continuer di gént di sëy mën na nekk rab effectivement waaw moo tax affaire dafa xaw am ay sew effectivement mais ki nga xam ne célibataire la toll na ci am soxna amul soxna léegi-léeg xelam di dem si sëy te muy téye boppam te woorut xam nga booy woor mun na damm loolu ba liy fabriquer affaire yu yëpp ingrédients yi manqué sa yaram waaw parce que yaram bu gisee ni lekkoo naanoo te mu war a dund du dem di fabriquer la den day jël li mu war a fabriquer di ko alimenter pour énergie kon du fabriquer ji nga foofu science bi nga yone sa yi nga li wax noonu ci science day non lépp science voilà macha allah léegi nag bu fekkee nag yaa ngi lekk ba naan yaa ngi lekk ba suur di naan ba man di am sa wér-gu-yaram nekk célibataire léegi-léeg sa xel dem ci gént taxoo soxna affaire yi di fabriqué wu am na fu muy egg boo géntul musiba lay nekk ci loolu nag dafa war a génn waaw loolu il faut nit ñi xamee ko noonu yooyu ay sew-sew la xam nga sew-sew effectivement voilà ki nga xamante ni nga waxee Pape rek noonu la demee maanaam ki nga xam ne dafa am soxna parce que boo xoolee à l'âge adulte boobu xale yi di ko gént bu demee ba takk soxna rek ba ci kanam rek da ngay gis ni mi ngi sëy normal rek gént boobu day deñ c'est logique dootul gént wala bu koy gént c'est rarement lay nekk comprendre léegi nag bu fekkee nag comme ni nga ko waxee sànq day gént lu bari loolu mën na xoolaat côté rab bi mën na nekk bu fekkee tamit parce que tamit ñu leeral benn affaire bu fekkee tamit nit ki dafa voyager nekk moodu exemple bàyyi fii soxnaam te moom it mi ngi téye boppam moom it mën naa muy gént parce que loolu c'est normal parce que tamit damay bañ ki nekk moodu di gént rek moom it am na soxna fii rek yaakaar ne moom it dafa am rab non parce que abstinence prolongée boobu ñuy wax abstinence prolongée mooy bu fekkee da nga téye sa bopp lu yàgg te sëyoo te
testicules yi ñi ngi defar ñu spermatozoïdes yi bu yàggee foog mu génn loolu moom c'est normal donc noonu lay demee mais nag buñ jàpp ni rab la wala nangam ak nangam mais lu normal la quoi. kon professeur xam naa ñu bàyyi la nga tàggatoo bu amee loo ci bëgg a sànni ñu tëjee ko. bu ko defee ba vidéo bii di ñëw nga xam ni dinañ waxtaane njariñu jën. incha allah. waaw Pape loolu li ñuy waxtaanee lu am solo la parce que da ngay gis ni xale yu bëri xëy na duñ ko xam. te yenn mag ñi tamit mën nañoo indi jiixi jaaxe seen problème yi. donc boo defee nag leeral ko nii dina am lu mu def ci dundu doomu aadama yi daal. parce que ñu xamee ko nii tamit lu ci baax la. donc di leen joxaat dig daje rek ci beneen vidéo salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam.